salaamaaleykum yow mi waaye seen vidéo bi ñu ngi lay ñaan nga abonné te partagé bés bi tëdd notification bi loolu lay waral vidéo bu ñu dugal nga mën koo jot. salaamaaleykum ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen baalu àq te di leen baal àq di ñaan sunu kàddu yi fekk leen ci jàmm di jaare soxna si nga xamante ni moom lañ taxawal muy soxna Awa ñu koy taxawul ndogoom yi nga xamante ni moom lay toggee ci këram gii di ko yóbbu kër waajuram bu baax mooy sëñ Modou Abdoulaye ànd ceeg Baye Fall yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk waaw da nag daanaka tey moom xam naa ne moom samay wax du ci bari damaa bëgg a yëkkati jëwriñ li nga xamante ni moo ci nekk ma jox ko xëy na moom mu gën cee soññ su paree ñu jox soxna si mu def ci ay waxtaan aca bisimilah aouzu billahi mina shaytaani rajim wa inni auzu bika zuriyataha mina shaytaani rajim rabbi auzu bika min amashati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ñu ngi leen di ziare baax di ziare site internet bi nga xamee ne ñoo ànd ak ñun fii ci kër Cheikh waaye biir kër sunu ndey ji di soxna yaa Awa Cissé mu Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar di ko ziare baax di sunu waajur woo xam ne mën nañ ne woo oyof la waaye ku bëgg lu baax la ndax tey daanaka mbooloo mi yëpp buñ ko gisee xam ne daanaka dara ñoru ko yitteelu ko lu dul liggéeyal maamam ja Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baayil Muridina nga xam ne bu ne weeru koor rek dan naan ndogu waaye bu ne ndogu xel yëpp day dem ci ki nga xam ne nii moo waral lépp di maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baayil Muridina loolu nag ma ngi ko jëlee ndigal ca sangam bu tedd ba a Cheikh Ahmadul Bamba Xaadimu Rasuulullaahi yaakaari jaam ñi nga xam ne bis bi nga xam ne sëriñ bi woo na ko moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baayil Muridina ne ko Ibra Fall man kat damay am gan te dama bëgg nga teerul ma ko bi mu dikkee nag fekk mi nga ànd ak sëñ Cheikh Tall Gallo nga xam ne maam Cheikh bu daan mas a dem ci sëñ Touba maanaam faaw mu ànd ak menn mag ndax bu xasee ba jàkkaarloog sëriñ bi rek maanaam day gumba day tëx day lu nga xam ne dootu déggati fenn bi muy dem nag daan ne ko sëñ Cheikh Tall Gallo dégglul ma bu baax li sama sang bi di wax ndax saa bu ma jàkkaarloog moom rek dootu ma déggati bi mu demee sëriñ bi wax Cheikh Ibra li sabab bi biñ génnee bi ñuy dox ba ci raay bi ci la ko maam Cheikh Ibrahima Fall laaj daan ne ko Cheikh mu ne ko Fall mu ne ko analu sama sang bu baax bu wax mu ne ko nee na day wàcc ak gan da koy teeru si te daa bëgg nga teral ko loolu nag mooy li nga xam ne moo weeru koor yi maam Cheikh daan ne ko kon de maanaam ndogu yi lay wax ndogu loolu nag moo waral tey ñu ñëw fii daanaka ci sunu kër waajur wi comme ni ñu ko waxee woon sànq rek di soxna Yaawa Cissé nga xam ne ñëpp xam nañ ne l'islam jigéen am na ci doole lool waaye yoonu murit xam nañ ne ki njëkk a teele bakkanam ci yoonu murit mën nañ ne jigéen la muy soxna Aminta Lo nga xam ne jamono yooyu fekkoon na ku baax ki suñu borom laajte ñett ñi nga xam ne kenn ci war a dem muy ku baax ki wala ñaari soxna Aminta Lo tayle boppam ngir ku baax ki dund àggale moo waral daanaka muy waajuru Serigne Bara nga xam ne kon loolu mooy yoonu murit kon tey buñ dikkee ba fii nii ñu ànd ak sunu waajur mu nekk di liggéeyal maam ji Cheikh Ibrahima Fall Lamp waruñu def lu dul maanaam jàpp si bu baax a baax te di liggéey ndax xitma rek mooy yoon wi te loolu mooy yoonu murit ndax lii dëgg-dëgg ak murit mooy xitma te maam Cheikh Ibrahima Fall daan wax nan bàyyi ba ëllëg yàlla fay wax bàyyi jëf te suñu borom waxut fenn ci alxuraan wa man xaala man amila saalihan fa li nafsi rek la wax lu waay jëf boppam kon nag jëf ji dañ koy ñaan bu baax a baax ka nga xam ne moo tax di jëf muy maamam ja Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baayil Muridina moo xam ne fu waay jëfee ma nga fa te ñemewut bor ngir dafa am ak pay kon ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax yaay booy sunu maam Cheikh gën laa yokk bu baax a baax waaye gën laa dëgëral bu baax a baax waaye gën laa jàppale bu baax a baax doo xam ne ñu ngi ci woo ñëpp nag ci ndogu yi nii képp koo xam ne yaa ngi seetaan site bi nii ñu ngi lay woo ci ndogu yi nii di la woo ci suñu kër yaay gi ndax incha allah bëgg nan maanaam saa bu ndogu li ñëwatee ci buntu kër gi dañ cee bëgg di yeew ay nag di ci yeew ay gilem di berne di ko togg di ko yóbbul magam ju baax ja ngir lan ngir liggéeyale ko maam ja Cheikh Ibrahima Fall loolu nag ñu ngi ci woo mboolem Baye Fall boo xam ne yaa ngi jàkkaarloog ñun ci seen site internet bi waaye di santaat waa site internet bu baax a baax di leen tuwal baax a baax ci kàddu yi xëy na xaw naa jaxasoo te jéglu baax sunu yaay ji ndax buñ toogee ak moom rek daanaka ak kilifa gi day dox ba suñuy wax ak njuumte da ci am waaye lépp lu si jub rek sant nañ ko sunu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp bu baax waaye lépp jub ngeen xam ne seen mbokkum taalibe la mu matadi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ndeysaan kàddu yi am na solo trop barke maam Cheikh Fall mënu ci woon a ñàkk wër na maam Cheikh Fall ñu jox jëwriñ jee ci ginnaaw rek moom itam ndeysaan daa am loo xamante ni mu ngi koy liggéey ci ndogo yi te jàmbaar la ci lool su noppee nag ñu doog a jox suñu yaay. waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi ñoo ngi ziare mbokku taalibe yi baax a baax di ziare suñu soxna yaa Awa Cissé di ko ziare bu baax te di ko ñaan suñu borom bàyyi ko fi yàggal ko fi lool suñu kanam ndax moom kat ak cant rek lañ ko ameel ndax ndogo yi daanaka yàgguñu fi ñëw waaye
gis nañ ci ay ak yokkute suñ jëmm yi bu baax a baax a baax a baax moo tax saay bu ñëwetee rek lépp luñ jàppoon dañ ko bàyyi ngir ñëw fi ngir téye ko kon dañ ciy sant bu baax a baax a baax a baax daanaka dañoo mënewut wax waaye jëriñ moom motee na lépp xanaa dañuy santaat bu baax di sant jëriñ kamam yi bu baax a baax ñun daal liggéey bi daal fas yéene nañ koo ànd ak suñu soxna yaa awa Cissé mi yaa awa Fall fas yéene ànd ak moom liggéey bi di sant bu baax nag ñu ngi tudd bu baax ci kàddu bi wasalaamaaleykum wa rahmatulah